Voilà, le métier wax moy man sama gis gis sax ñu baña jouer public dinañu xawa arranger quoi parce que amna ci boy yo xamni ñami wuñ pression au picking quoi ndax sank rek mang koy wax mass ma ngi nan ko mass premier mi taw boy jouer bu fi fekkon supporter est ce que boy nañ contrôler bal parce que dafa mel nañu ragal quoi té lolu bu fi supporter yi nekkon lolu mën na yok parce que xam nga supporter ay picking mom lu leer lañ bëgg légui motax comme ni ñu baña amé supporter baxna ci ben côté ci ñun mais tamit baxul ben côté ci ñun parce que ñun bëgg nañ di gis suñu supporter lolu jour deug lolu ngay ñaan yalla di football terrain bi fess del lolu dalay gëna motivé quoi bu féké yow football kan nga dalay gëna motivé mais di ñaan rek ñaan yalla gaaw fébar bi joggé fi gaay yi mëna ñëwaat sétane équipe bi quoi wa ben question dañu gis ni même si la décision entraîneur bi dé mo koy moy xamal parté kan mo parté mais est-ce que pour yow yaakaaro ndo war ko mëna parté match parce que man gis na ci jour bi ngay dugg dafa mel dafa am de soulagement ci ñoom Je suis venu à la maison. Gungel len bu fekke xajna ci comme niko mass defer buma ci xajé rek mu duggal ma ci buma ci xajul ma tok jappalé boy ci ndax même mu duggal ci terrain bi sama wax dina ñew kon xam nga lool amna solo wa lool la quoi tay rawati na buma duggé ci terrain bi tamit plus lay doon loolo tax ñam ñuy contane parce que buma ñëwé dina am luma apporter équipe bi ba paré ak wax ji ak football bi xeyna loolo tax ñuy contane quoi.